bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julli yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax a baax leen siyaar fii ci may Landang ñu bisab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bu am solo bi nga xam ne moom la ñu amal tey jii nag ñu am ci gan gu am solo goo xamante ni mel na ni bis bi am na seere muy bisab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane boo xamante ni ki koy def tey jii muy Serigne Taw di ab sëtam ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Mbacké di sëtub Serigne Touba di doomi Serigne Mourtala moom Serigne Touba teew ci bis bi ñu bëgg cee taaran ay kàddu yu gàtt ngir ñu mën koo jàjjoo mën koo soññoo ci bis bi kon ñu joxe ko ngeen teewlu mu sànni ay kàddu yoo xamante dañ ci mën a jàppandi ngir mën a gën a fësal suñu taalibe fu mu toll kon bisimilah sang bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. yéen mbokki julli mbokki taalibe yi yéen gannaaw bi ñu sant suñu borom subhanahu wa taala ñu julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam di siyaar mbokki taalibe yi fi daje yëpp ñëw gën a ñëw tànk kóllëre la ndax wax dëgg yàlla sëñ Daouda nga xam ne mooy xalifa sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér bis bi mu yàgg koo teewee ay at di ñaanal sëñ Daalu Ndiaye nga xam ne sama kóllëre la sama xarit la
yàlla dogal bañ ñëw fi moom donc set ci bis bi waaw xanaa di gën a soññaat ci ak taalibe bu baax a baax di gën a góorgóorlu bu baax a baax daal ci li nga xam ne moo ñu fa andi mooy sax ci ndigal suñu borom bi mooy dina ko ay tereem sëñ bi ci loolu lañu tënk te ñu ne ci gën a jaajoot bu baax a baax xëy na ñun dañu mën a wut wax nag waaye nag dañ ci barkeelu rek ak soññaat leen bu baax a baax daal gën a pësé gën a góorgóorlu waa ci ak taalibe bu baax a baax daal te xam ne moo ñu mën a jëriñ fii ak fi ñu jëm mag ñi it loolu moo tax seen dund gépp ci loolu lañ ko def waaw seen dund gépp ci liggéey Sëñ Tuubaa lañ ko def parce que loolu jagleel koo dégg xam ne maanaam nit la ko xam ne comme histoire la ci yoon murit waaw kon nag jéem a jaar seen tànk bi roy leen bu baax a baax ñaan suñu boobu yokk ay leeram fu mu nekk waaw ci waxtaan bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi ñaa ko teewee ay at yu bëree bëri yàlla may ñu fan na gudd ak yor waaw ba kenn kon liñ ci yéen lépp suñu borom àggal la ak Sëñ Tuubaa suñ Daaru Njaay maa ngi koy siyaar bu baax ci bis bi di ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax nit la koo xam ne wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ni moom mun ñoo wax ci moom dara daal waaw mun ñoo wax ci moom dara waaw di ko ñaan suñu borom dëgëral ko dëgën ko sàmm bu baax a baax waaw di siyaar mbokki taalibe yi fi daje yëpp waaw di leen siyaar bu baax a baax ok asalaamaaleykum wa rahmatulah بسم